Lu Saraba Night présente Ibro Nadio. Waouh, xale bi xew ci jamono. Oui, Ibro Nadio et son groupe. Ce sera ce samedi 28 septembre. Venez voir une soirée retrouvailles, une soirée exceptionnelle avec Ibro Nadio. Hey, Ibro Nadio moo koy yëngal. Entrée 3000, VIP 5000. Infoline 997 35 47. ñu ne kan la ñu tuddee guddi gi. Oui, les parrains de cette grande soirée. Lala Shop, Makati, Abi Ndiaye Chéri Pape Mor Wizi, El Capo Dior, Saliou Diouf bu Penda Rams, Pape Thiam, Cheikh Mbodj borom Medina, Oumou Anne, Khadija, Ndeye Biaye, Boss Bara Mama Diagne, Ablaye Niang, Sorou bu Parcelles en Marche, Gënlaay borom Yoff, Papis bu Xarañ Lo, Diarra Diallo doomu ndeyu Maysakra, Wouz l'ambassadeur, Binta Aydara, Marème, Fatou Bintou borom Guédiawaye, Binta Maron doomu ndeyu Neves, El Capo, Seri Ndiémé, Maguette Sarr, Fatoumata Diop. Xoolal ma Dakaru Ndiaye, xoolal ma corniche bi, cet ba cet foo toll di gis embouteillage bi. Ñu ne kan moo aye Ibro Nadio ce samedi 28 septembre. Venez voir un spectacle jamais vu.